5M TV Sénégal ngir yee képp ku tëx te na tëx moo tax mu fëx dox ba nëx. benn dëkk ngi nii benn imam nekk fa nit di ko laaj xalaat ci seen jafe-jafey bopp. benn bis benn baykat ñëw di seet si imam di ko laaj xalaat ci li ko dal. baykat bi na ko imam man dey saaw nag dafa dee te moom dong laa doon béye te instant bii aw lu ma béyee sonn naa lool. mu ne ko lii ma dal nag mooy musiba bi gën a rëy ci sama adduna bi ma dal. imam ne ko déedéet bul wax loolu. muñal lekk te sant yàlla ndax li la dal mën naa am sax xéewal la ci yow. ndax yàlla nee na mën naa am ngeen bañ dara fekk loolu aw yiw la ci yéen wala sax ngeen bëgg dara fekk loolu aw ay la ci yéen. yàlla mooy ki xam waaye nag yéen xamu leen. baykat ba dellu këram dem ci soxnaam ne ko man de imam dama yaakaar ne daa dof léegi man li ma dal li méttee maanu muñal xéewal la man daal bàyyi naa imam. ca suba sa benn mbokk baykatam ñëw ne ko man kat dama laa bëgg a dénk sama fas wi nga teel ma ko ba nawet bi jàll. baykat bi kontaan lool tàmbali di bayaat ci tool yi. mu yëg ne fas wi kat fasu am kàttan la te mën na bay lool moo dàq sax bay nag wa. baykat bi kontaan lool ne maa ngi dellu ci imam. baykat ba dellu ci imam ne ko léegi day xam naa li ma doon wax démb ndax andil nañ ma aw fas woo xam ne moo dàq sax bay sama nag wa ma amoon. kon nag am naa xéewal bi gën a rëy ci àdduna ndax yàlla defal na ma ko muy fas wii. imam ne ko déet bul wax loolu yow daal santal yàlla rek ndax li nga jàpp ni xéewal la mën naa am sax du xéewal ci yow musiba la ci yow waaye santal tey ñaan yàlla. baykat bi jaaxle lool waaye ci suba sa doomam ji jël fas wi war ko ngir dem ci tool ya far daanu tànk bi dammu te moom dong la amoon. baykat ba dellu ci imam ne ko man daal jaaxle naa naka nga xamee ne fas wi doonul xéewal ci man ndax sama doom da ko waroon pour dem tool far daanu tànk bi dammu te moom dong laa amoon. awma woon sax lu ma ko fajee waaye waa dëkk bi ñoo dajale ñu boole ko yóbbu ko hôpital ñu tabax tànk ba. mu ne ko nag lii mooy li gën a metti li ma dal sama àdduna. imam na ko déet bul wax loolu santal yàlla te muñ mën naa am sax xéewal la ci yow. te suba sa armée bi ñëw ci dëkk bi ne dañuy dajale mboolem waxambaane yi nekk ci dëkk bi yëpp leen ci guerre ba mu des doomu baykat bi ndax moom tànkam daa damm. te kat guerre ba ku nekk mën na faa dee ku nekk mën na faa ñàkk ab cër wala ay cër yu bari. baykat ba delluwaat ci imam ne ko imam maa ngi doog a xam li nga ma daan wax saa su nekk ndax kat armée bi ñëw nañ ci dëkk bi te yóbbu nañ mboolem waxambaane yi nekk ci dëkk bi yëpp ca guerre ba mu des sama doom ndax tànk bi damm te moom rek laa am te yàlla bàyyil na ma ko fi moo may jàppale ci tool yi bu wéree. kon nag maa ngi soog a xam li nga ma doon wax. kon nag samay mbokk jullit jàngat bi mooy yenn saa yi nit yàlla bëgg ko defal xéwal te ngir mu defal ko xéwal gi il faut mu ñàkk dara ci alalam. loolu nag ñu bari xamuñu ko. yenn saa yi nit ñàkk dara mu saali ci lool ba jële ci mbirum yàlla fekk na loolu xéwal la ko yàlla bëggoon defal ci lim ñàkk. kon yow sama mbokkum jullit loo mën a ñàkk ci àdduna mu ñël te sant yàlla te xam ne li nekk ci yàlla moo gën a bari gën a neex te yàlla mi ngi ko dencal muñkat yi ak santkatu yàlla yi. ba beneen incha allah jërë ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal. علمت أن الندى لم تبتلل بشرا وليس ذا أنه في الوجد ملوث. mbokk yi kéemtaan feeñ na lu bees tàq te neex. Mouhamed Sanusi di bind ko xasida di jàmbaar lool boole ci di ko traduire par arabe nekk koo xam ne jàmbaar la lool nekk ko man li muy def. Mouhamed Sanusi nekk ko yàlla baaxal nekk koo xam ne lu baax rek a ko ñor. Mouhamed Sanusi nag tëjji na ab seen YouTube boo xam ne mi ngi tudd Mansacounda TV. seen YouTube bi nag mi ngi nekk seen bu am solo lool ndax lépp loo xam ne lu am njariñ la rek la fay dugal. kon nag mbokk yi dem leen abonné ci seen YouTube bi nga xam ne mooy Mansacounda TV di seen boo xam ne seen bu am njariñ la ngeen abonné ngir di topp ay programme am ndax moom lu am njariñ rek lay dugal. képp koo xam ne da nga bëgg a jokkoo ak moom mën nga jokkoo ak moom ci numéro téléphone bii ci 77 414 53 12 Cheikh Mouhamadou Sanusi daal mooy jàmbaari jàmbaar yi. بمنهجهم وبين هذا وذاك الشيخ أجداث. te nga aimé vidéo bi partage ko ak sa xarit yi. bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo buñ dugal rek da nga am ci sa YouTube directement.